dal leen ak jàmm mbokk internet yi di safoo di seetaan Buzz M TV mbokk yi ginnaaw kii président Ousmane Sonko guddeem gu njëkk gi nga xam ne fanaan na ko fële sa tribunal ginnaaw démb bi nga xamee ne nag jàpp nañ ko di ko toppee lenn lu dul nag jël ab téléphone jàmbur daal ak woote li nga xam ne moo di fitna moom Ousmane Sonko tey ji nag kii di Pape Alé Niang journaliste nag tey ji dafa yeewu daal di communiqué di wax que ne nag moom dañ ko woolu suba si dimanche bi moom Pape Alé Niang waa section de recherche ñoo ko woolu mu nekk mbir mu doy waar ñuy xaar nag boobee xibaar ana fan lay mujjee dañ leen toppal information bi boo xam ne kii di Pape Alé Niang dañu koy téye am mu déet.